yéen a ngi déglu Bawol Média FM fii ci Touba Mbacké rajo bi jóg ngir taxawu askan wi. am ci 77 681 95 32 77 681 95 32 wala ci 76 644 14 23 76 644 14 23 G-Salam groupe la solution africaine de logistique des reporters et maritimes moo leen di may seen émission yóbbalu koor ci rajo Bawol Média FM. G-Salam groupe la solution africaine de logistique des reporters et maritimes di ay ndaw yu xarañ yu yëngu ci wàllu transport aérien import export ak wàllu transport express diggante Dakar ak Touba seen bureau nekk ca immeuble Serigne Bassirou Mbacké Touba angle 28 da nga ko fekk ndaw lu xarañ soxna Aïda Salihou Ndiaye mën ngeen ko woo itam ci 77 681 95 32 77 681 95 32 wala ci 76 644 14 23 76 644 14 23 G-Salam groupe la solution africaine de logistique des reporters et maritimes moo leen di may seen émission yóbbalu koor ci rajo Bawol Média FM. yéen a ngi déglu Bawol Média FM ci www.sunuradiotv.com. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu leen nuyoo sargal leen di leen ndokkeel tamit ci weeru tedd wi nga xam ne ñu ngi ci dugg tey di benn fan bu jëkk ci weeru koor ñi rafetlu taatan gi ngeen ñu taatan di ñu déglu fii ci rajo Bawol Média te kàddu gi bàyyikoo fii ci Mbàkke Bawol. gannaaw ba ñaanalee Serigne Sidi Mokhtar Mbàkke suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ñi ngi jël sunuy nuyoo ak sunuy ndokkeel di ko jox mbooleem al umma al islamiya ci weeru tedd wi nga xam ne weeru yërmande la waaye weeru barke la waaye weeru jaamu yàlla la. tey ñu ñëw ci seen émission bii ñu tuddee yóbbalu koor ngeen ci àndal di Ibrahima Khalil Ndiaye di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak Bawol Média ki nekk ci technique bi ba ngeen mën koo dégg di Serigne Fallou Dieng ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex. gannaaw loolu comme ni ma ko waxee léegi rek
seen émission bi nga xam ne moom lañ tuddee yóbbalu koor muy jàngat ak a soññ ak a fàttali lenn yi nga xam ne war nañu ci weeru koor wi nga xam ne moom lañu suñu borom faratal te teg ko ci suñu kaw. mën nañoo wax ne koor dafa bokk ci ponk yi nga xam ne moom la ñuy màndargaale wala mooy ponki lislaam ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne buniyal islaamu ala xamsin shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaamu salaati wa itaau zakat wa sawmu ramadana wa xajjul bayt. mu ne lislaam dañ ko tabax ci juróomi keno ba ci jëkk muy seede ne amul benn buur bu dul yàlla, taxawal julli, natt azaka ak woor weeru koor ak aj màkka. kon woor weeru koor di ñeenteelu ponk ci lislaam. waaye bu ñu waxee koor ñu ngi ci jublu weeru wi nga xam ne moom la ñuy wax shahru ramadan. ni ma ko waxee léegi rek di weeru xéewal, di weer wu barkeel, mën nañoo wax ne mooy gën ci weer yi. liy firndeel loolu mooy weer wi nga xam ne ci la alquraanul karim wàcce. bokk na ci tamit ci ngëneelu weeru koor woowu noonu mooy weer la woo xam ne bu ñëwee dañuy tëj boolem bunti sawara yi ubbi ci bunti àjjana yi, nga xam ne dañ ciy tënk saytaane ba lenn luy ab liggéeyam dootu ko man, ngir loolu barke boo xam ne suñu borom def na ko ci weeru koor. weeru koor nag di farata ci képp koo xam ne suñu borom kàttanal na la nga man ko, ngir laaya ji suñu borom di wax naan yaa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. mu ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla farataal nañ ci yéen koor nit ki nga xam ne noonu lañ ko farataalee ci ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon. ña fi jiitu woon nag mooy ahlul kitaab, mooy ñi nga xam ne borom mi diine lañ woon, suñ borom wàcc ci ñoom ay téere. ñoom it suñ borom dafa farataalan ci ñoom koor, donte seenu koor wuute na ak sunu koor, waaye farataal na ci ñoom koor ngir bu ñu wooree suñ borom ne la'allakum tattaquun man ngeen cee jëlee ak ragal yàlla. kon wane na ne koor kat li ci jullit bi jëlee la ca ëpp solo mooy ak ragal yàlla, te loolu yaakaar naa dana feeñ ci sunu waxtaan yi di ñëw ci nit ki naka la mën a jëlee ragal yàlla ci koor. koor nag buñ ko waxee boroom xam-xam yi dañ koy wax ne mooy weeru muñ, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne as-sawmu nisfu sabr. dafa wax ne koor kat buñ xaajoon muñ ñaari xaaj, benn xaaj bi moom moo di koor. liñ jublu ci koor nag buñ ko waxee mooy alkafu anil maasi, mooy bu liñ jublu ci muñ mooy nga daal di bàyyi mboolem lépp loo xam ne ay mooy la woon, lépp loo doon jëf te dëppoowul ak li yàlla digle nga bàyyi ko. ne mooy moom ci weer yépp la aay, waaye rawante na ci weeru koor. ci ngay moyu say cër, aaye ko lépp loo xam ne bànneex la boo xam ne sa bakkan daf koy laaj wala sa bànneex, nga aaye sa bopp ci mbooleem loo xam ne day yóbbu sa cër yi ci mooy yàlla. ndax noonu la ko Cheikhul Khadim waxee, daal ne koor kat du caagénne lekk ba ñàkk lekk la ak ñàkk naan, waaye koor mooy nga téye say cër ba lépp loo xam ne lu suñ borom diglewul ci lu baax sa cër yooyee nga moytandiku ko. koor nag buñ ko waxee mën nañ koo wax ne mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jaxasoo muy sëy, waaye jublu ca yàlla kese jublu ca def ko ngir yàllay suñ borom. ki nga xam ne dafa bàyyi lekk bàyyi naan te jublu ca jaamu yàlla, loolu mënuñu ko tudde koor. waaye nag ki nga xam ne dafa bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jaxasoo ci bëccëgu weeru koor, kookee bu ko defee te yàlla rekk tax, loola mooy koor. ngir la ca nekk ci sellalu bakkan, ndax bakkan day am ay tilim waaye koor mooy li nga xam ne mooy raxas bakkan yi di ko sellal
ci lépp loo xam ne ay tilim tilim la yoo xam ne ak i ñaawteef yoo xam ne doon na ko toggoo ci at mi yépp. koor ni ma ko waxee léegi day defar tamit doxuma bakkan waaye defar tamit yaram yépp lay defar. koor day yar yaram day sellal yaram day xatal tamit bunt yi nga xam ne seytaane daana fi jaar di song doomu aadama ngir xam ngeen ne am na bunt yoo xam ne seytaane daf cay jaar ngir mën a song nit ki te bokk na ca loolee lu mel ni regg ndax regg bokk na ci yi nga xam ne ngànnaay yi nga xam ne seytaane daf koy faral di jëfandikoo te loolu bu fekkee ne koor nga loolu lépp suñ borom dana la ko wàññil. lu ñuy wax bànneex maanaam bëgg bànneex bu ëpp loolu it bunt la yoo xam ne seytaane daf ciy faral di jaar te nit ki bu wooree bànneexam day daal di wàññeeku ci côté yu demee noonu. loolu nag li koy firndeel muy wax ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal na ko waxambaane yi daal na yéen waxambaane yi képp koo xam ne nii mën nga am ak can loo joxe ci ngir ñu mën la may soxna na nga ko joxe nga daal dem takki soxna ngir boo ko defee loola mooy li nga xam ne mooy li gën. soo ko mënul nag na nga dëkk woor na nga saxe koor ngir boo saxee koor mu ne loolu mooy li nga xam ne mooy dox sa diggante ak saytaane ndax mooy li nga xam ne mooy jéng say cër ba mooy yàlla doo ko def. xadis ba mooy xaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaa ma'shara shabab man istataa minkumul baa falyatazawwaj wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm fa inna lahu waja. loolu mooy li ma wax léegi ci ne saytaane bokk na ci ni muy songe doomu aadama mooy jaare ko ci bànneex wala ci regg te loolu bu fekkee nit ki dafa woor suñ borom dana ko musal ci mbooleem xeeti bànneex yooyu noonu. koor nag buñ ko waxee ab lim la ci ay bis yoo xam ne dañ ko cee war a woor maanaam ban durée lañu war a woor muy fanweeri fan wala weer mooy li nga xam ne moom la suñ borom jàpp ne lii mooy farata ci koor muy ayaaman maadudaat muy ay bis yoo xam ne dañ koo lim. kon lu jiitu woon ci jamono yu jiitu woon lu jiitu ñuy farataal ci ñun kooru jëkk ya nee na ñi nga xam ne dañ daan woor dañ daan def weer wu nekk ñu woor ci 3 fan. léegi nag bi alxuraan ñëwee ci diine Seydina Muhammad ci lañ ñu digal ñuy woor weeru koor kon mu daal di man suuxal la nga xam ne mooy koor gi nga xam ne moom lañ doon jëkk di woor mooy ña nga xam ne jiitu woon nañ te loolu lañ doon woor. waaye nag kan la koor war mooy ki nga xam ne tukkiwut waaye mën naa toggoo mbooleem coonaay koor ndax koor am na ay coono ndax xiif la ak mar ak fekk sa bopp ci lépp loo xam ne nii lu yàlla gërëmul la. kon loolu du loo xam ne tamit lu yomb la lu ñëpp a ko man waaye ñi nga xam ne daal moom lañ ko teggil ne ñoom ñoo ko mënul mooy ki nga xam ne dafa tawat joo xam ne nii mënu ko boole ak koor bu boobaa teggil nañ ko koor googu noonu. wala yow mi nga xam ne danga bëgg na tukki bu sori te tukki kenn ku ne xam ngeen ne dafa àndoog ay jafe-jafe ak i coono tax suñ borom yërmande joo xam ne am na ko ci xeetam moo tax mu teggil ko ñoom ñaar ñooñu. waaye nag du tee heure boo xamee ne delloo na leen suñ borom delloo na leen ak wér wala ñu jógewaat ci tukki boobee nga xam ne moom la doon tukki bu boobaa dañuy daal di fay koor googu nga xam ne moom la ñu leboon limu bis yooyu nga xam ne moom la ñu leboon. kon loolu mooy li nga xam ne moom la suñu borom di wax naan ayaaman maadudaat fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxra. loolu mooy laay yooyu nga xam ne moom la suñu borom di wax ci suratul baqara. kon yaakaar naa mbokki jullit yi seen yóbbalu koor foofu lay taxaw tey jii di sant Serigne Fallou Dieng mi newoon ci technique bi di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon teewlu seen rajo Baol Média di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci kër gi di nuyu ñëpp te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di ñaan suñu borom
matalal ñu ko di ñaan suñu borom loolu mboolem def ci jàmm suñu borom nangul ñu ko te bindal ñu ko ci suñuy yiw wa axiru daawaana an alhamdulillah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen a ngi déglu Baol Média FM rajo bi jóg ngir dox ci wàllum social.